lii mooy Colisée de Rome stade boo xamante ne construire nañ ko luy tolloog ñaari junney at ci gannaaw waaye ndax xam nga ne ci biir stade bi am na histoire bu yéeme bu nekk ci gannaawam boo xamante ne ñu bari tey ci doomu aadama yi xamuñu ko. mooy seul stade bi nga xamante ne luy tolloog 1 million ci ay bakkan ñàkk nañ ko fi ci ay nit ak i rab waaye tamit mooy seul stade bi nga xamante ne inauguré nañ ko luy tolloog 100 jours maanaam téeméer ci ay fan lañu inauguré stade bi. lan moo taxoon romain yi tabax stade bi ak lan moo nekkoon di xew ci biir exactement bañ ciy mën a ñàkk million ci ay bakkan waaye nan la mun a jóge koo ci stade mujj doon symbole boo xamante ne tey ay million ci ay personnes ñoo fay dem di ko visiter. su fekkee ne bëgg nga koo xam maa ngi sakku ci yow nga seetaan vidéo bi ba mu jeex. asalaamaaleykum wa rahmatullah yow mi may seetaan maa ngi lay naan dalal ak jàmm ci chaîne bi. su fekkee ne gan nga fi maa ngi sakku ci yow nga abonné wu ci chaîne bi daal di activer cloche bi ginnaaw loolu it nga dugg ci commentaire yi daal di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye balaa nga ma koy partager maa ngi sakku ci yow nga aimel ma vidéo bi bu baax a baax parce que gis naa ne ñu bari intéressé wu nañ ci seetaan waaye nag duñu aimé waaye maa ngi sakku ci yow nga aimé bu baax a baax vidéo bi yow mi koy seetaan ndax ñeneen man see jëriñu. pour yéen ñi nga xamante ne da ngeen a intéressé wu pour bëgg a man lii di montage ci CapCut man di créer ay vidéo pro di ko publier ci réseaux sociaux yi comme ñëpp waa AFD communication ba léegi ñu ngi ci seen promotion bi jusqu'à présent képp koo xamante ne nag intéressé na la mën ngaa jokkoo ak ñoom ci numéro yooyu jaa ngeen jëf. tey dañuy dellu ci lu jiitu juddu yonent yàlla Isa alayhi salaam booba jamono waa Rome maanaam waa Italie dañoo amoon li nga xamante ne moo di ay empire jamono jooju nag dañoo amoon benn empire buur bi fa nekkoon ci empire boobu doon wuyoo ci turu Néron mais buur boobu nag dafa nekkoon ku soxor lool doon atte nit ñi ci métti daan leen toroxal heure bu nekk mu dem ba benn jamono mu daal di tabax nag benn palais bu rafet sax waaye palais bi nag li mu ci wax mooy ne population dëkk bi maanaam empire bi lépp loo xamante ne ci empire bi la bokk kenn amul droit di dugg ci palais boobu daal di ko tere ñoom ñëpp ne kenn du fa dugg lu dul ñi nga xamante ne ñoo ko jege wala sax ñi nga xamante ne ay doomam lañ ak i mbokkam waaye à part ñooñu képp ku nekk ci dëkk bi amoo droit benn yoon jege li nga xamante ne moo di palais bi. mbir mi daal di dem ba métti lool ñi nga xamante ne ñooy population bi te ñoom kat xam nañ ne empire bi fi nekk ak li muy am doole yëpp sans ñun empire bi mënta dem waaye nag mbir mi métti na leen te amuñ ci pexe benn yoon waaye bi ñu demee ay at yu yàggul tuuti ci la buur boobu nag daal di ñàkk bakkanam keneen ki nga xamante ne moo ko remplacé di wuyoo ci turu Vespasien boobu nag la kenn ci ñi nga xamante ne ñoo ko jege daal di ko wax ne yow kat su fekkee ne population bi bëgg nga leen diriger te problème du am lenn du am na nga leen jox ñu lekk jox leen ñu naan waaye nga defal leen lépp loo xamante ne seeni bëgg-bëgg la ñuy bég saa su nekk seeni xol di sedd su boobaa kat di nga leen mën a jiite te benn problème du am. ci la buur bi di Vespasien daal di xam ne loolu kat logique la mu ne léegi moom li muy teg mooy palais bi nga xamante ne moom la Néron tabaxoon fii te tere woon ko population bi yëpp da koy toj daal di ko def genre place boo xamante ne population bi dañ fay daje di célébrer bépp événement bu ñu am ñu daal di fa daje di ko célébrer ñoom ñëpp ñu nekk ci jàmm loolu nag bi mu ko annoncé ci population bi ñëpp daal di kontaan daal di ànd ak moom ci loolu moo daal di toj palais bi ba mu jeex tàkk daal di ko tabax loo xamante ne symbole lay doon pour population bi yëpp waaye nag boobu nekkagul lu toll ni stade koo defaroon benn genre boo xamante ne rek nit ñi dinañ ci mën a toog daal di seetaan lépp loo xamante ne mooy am ci béréb bi. waaye Vespasien nekk na ci empire boobu diir bu xaw a yàgg lool waaye nag biñ demee ba ginnaaw juddu yonent yàlla Isa alayhi salaam ba ci année 72 fekk na buur boobu ñàkk na bakkanam waaye ki ko remplacé woon nag mu ngi doon wuyoo ci turu Titus. fii nag la mbir mi daal di tàmbale nag Titus mi bi mu jëlee nguur bi dafa xalaat ne ñun kat mbir mi doon na loo xamante ne symbole la ci dëkk bi dañ ciy mën a passé lépp loo xamante ne suñu événement la damay jël décision boo xamante ne mooy dama koy tabax yaatal ko ba mu mën a yóbbu luy tolloo 50,000 personnes maanaam juróom fukki junniy nit waa dëkk bi nag daal di ànd ak moom ci loolu mu ne léegi nañ ko dajale lépp loo xamante ne ay jaam la ak ñi nga xamante ne ñoo ëpp kattan ci dëkk bi ñu andit ko biñ leen dajale nag daal di andi nag ci la buur bi daal di jël décision pour ñooñu dong concentré wu ci liggéey boobu daal di leen appal 10 ans maanaam nañ ko liggéey ci luy tolloo fukki at ci biir fukki at yooyu nag lépp loo xalaat ci wàllum or wala jamaa wala luñ ko mën a taarale lijjante nañ ko ñëw di ko monter ci stade boobu di ko defar construire ko ba mu mat sëkk ni nga xamante ne noonu la ko buur bi waxee mooy ne mën a yóbbu 50,000 personnes. ginnaaw bi 10 ans yi matee nag ba gaay construire stade bi ni ko buur bi santaane ci la buur bi daal di jël décision nag ne leen stade bi inauguration bi dañ koy def ci 100 jours waaye nag déglu leen 100 jours bi ni muy demee mooy lan dañuy wuti ay gaynde yu mag a mag wuti ay segg ay bukki lépp loo xamante ne rab la ci àll bi daal doon rab boo xamante ne day fàdde maanaam day jàpp dañ koy wuti andi ko waaye tamit ñi nga xamante ne ñooy ay jaam ci dëkk bi moo xam nit ku ñuul nga ku weex nga koo manti doon daal su fekkee ne borom kattan nga te nga nekk jaam ci dëkk bi daañu la jàpp andi la foofu bi ko gaa yi defalee loolu yépp dajaleel ko jaam yi ñi am kattan ñi amul kattan rab yeeg lépp mu ne leen léegi nag
100 jours yi nga xamante ne moom la ñu inauguré stade bi li ñuy def mooy ay combat képp koo xamante ne boole nañ la ak nit nga war a xeex ak moom yaa xam imma mu rey la wala nga rey ko waaye combat bi moom kenn mooy gagné gars yi daal di ci ànd ak moom ñu daal di commencé mbir mi ci biir 100 jours yooyu li ñuy def mooy tey bu ñu andiwee ay nit dañ leen di boole combat par combat ku man sa morom danga koy rey bu ëllëgee mu changé programme boole rab ak rab yi nekk ci biir stade bi di reyante nit ñi di seetaan kontaan lool seen xol daal di sedd lool mais nag ci biir loolu la daal di wax ne moom kat mosut a gis benn yoon fu rab di jàppee doomu aadama di ko lekk léegi dañuy changé waat mbir mi mooy dañuy boole gaynde yi ak nit ñi ñuy reyante bu fekkee ne nit ki moo man gaynde bi na rey ñu gis su fekkee ne tamit gaynde gi moo man nit ki na rey ñu gis ñu daal di tàmbaliwaat di boole nit ñi ak rab yi ñuy reyante moo tax jamono jooju daal kenn mënta comprendre alhamdulilah daal la ñuy wax ginnaaw ba ñu yàlla musalee ci mbir yu métti yooyu nga xamante ne fekkee wuñu ko imaginer nga doon nit ñu boole la ak rab ne la rey ko wala nga doon nit ñu boole la ak nit ne la rey ko boo ko reyul doo fi génn su la reyul doo fi génn métti na de métti na trop sant yàlla bu baax daal. ci la nag waaroom nekk ci loolu luy tolloog 100 jours maanaam inauguration bi dem na ba 100 jours yi mat sekk daal di commencé di fa organiser li nga xamante ne mooy seeni feet ak li nga xamante ne moom mooy am ci seen biir dëkk bi wala sax yeneen ndaje yi bu buur bi soxlaa population bi daal di leen woo ñu daje foofu. léegi nag stade boobu naka la olbate ko mujj doon symbole ci biir Italie ba tey ay millions de personnes di fa dem di ko ziyaare. ginnaaw bi nga xamee ne Isa alayhi salaam woote na li mu fay woote ba daal di fa jóge mu resté nag ñi nga xamante ne ñoo ko gëm ci dëkk bi ba ci ñi nga xamante ne ñoo dundoon nelaw yu yàgg yooyu ñu leen di woowee asxaabul kahfi su fekkee ne xamoo seen histoire dinaa la bàyyi lien bi ci description bi mën nga koo dem seetaan ñi nga xamante ne nelaw la ñuy tolloog ñetti téeméeri at defoon nañ ci vidéo jamono bi nga xamante ne ñooñu nekk nañ ci biir kahf boobu di nelaw nit ñi demoon nañ ba dëkk bi changé ci ba ñu bëree bëri daal di gëm li nga xamante ne mooy diine Isa alayhi salaam ñu bëree bëri si ñoom bëggatuñu woon lenn ci li nga xamante ne mooy am ci dëkk bi waaye dañoo concentré woon ci li nga xamante ne mooy jaamu yàlla bi ba ci ginnaaw waa asxaabul kahfi biñ jógee ci seen nelaw yooyu nit ñi daal di gën a concentré wu nag seen diggante ak seen borom ñu bëri si nit ñi amatuñ benn jot di dem ci li nga xamante ne mooy stade bi di ci seetaan wala ñu di ci def lenn seen buur yi di ñëw di jàll ñu dem ba benn jamono nag ci biir jamono nit ñi xamee ni kat lii di or cher na lool ci biir dëkk bi ci lañ daal di tàmbale di bënn stade bi di yàq benn côté bi di dindi li nga xamante ne moo fa nekkoon ci or yépp di ko jaay ci biir dëkk bi ginnaaw waa dëkk bi nag buñ nekkee di def loolu ci la ñi nga xamante ne autorités yi ñoo yor dëkk bi daal di wax ne kat stade bi yàgg na fi lool waaye nag buñ seetaanee nit ñi ñuy bënn li nga xamante ne mooy or bi di ko yóbbu di ko jaay mën naa dem bi ñu ñàkk stade bi te mën na fee doon symbole bu rëy a rëy boo xamante ne ëllëg mën nañ koo def béréb bu nit ñi di célébrer di ko xool di ko visiter mu doon symbole ci biir dëkk bi si lañ daal di arrêté nag ne stade bi bu ci kenn daggati lenn loo xamante ne or la di ko jaay wala yi ci demee noonu mooy waral stade bi boo koy seetlu benn côté bi yëpp dafa pant mais benn côté bi mu ngi des nam nekkoon ginnaaw ñaari junne at ci gannaaw léegi nag li ñuy tëjee mooy li jiitu ay at ci gannaaw kat li fi nekkoon nekkutoon ay président waaye li fi amoon mooy lan ay empire ay buur ñoo doon jiite dëkk yi ba ci Sénégal gi ñu nekk sax amoon na fi mais nag da ngay gis ne jamono jooju nit ñi liñ doon dund kat fitna bu métti woon la lool parce que amuñu woon benn règlement ci kaw dund bi kenn ku ne da ngay xool li nga xamante ne moom nga bëgg a def bu fekkee ne sa kattan may na la ko nga daal di ko def waaye tamit benn question ma di la ko laaj est-ce que àdduna bi ni muy doxee nii nga xamante ne kat gaa yi ngi xëccoo pouvoir jamono ju nekk est-ce que duñ dem ba benn jamono kat am ñu bëgg a posé ne benn réew donc mooy nekk ci àdduna bi di atte ñëpp dañuy topp ci gannaawam xalaatal ci loolu bu baax soo paree nga wax ma lii sa xalaat ci commentaire yi. kon nag lii moo nekkoon vidéo bi tey su fekkee ne genre bi neex na la maa ngi sàkku ci yow nga abonné wu ci chaîne bi waaye it nga partagé ma vidéo bi bu baax a baax ba beneen yoon asalaamaaleykum wa rahmatullah.